mbokk yi suñ leen di wax maqaama yi ak garaat yi dëgg la ñu ngi ci biiram bañ ko bëggee waaye li ñuy jëriñ dëgg mooy ñu xam jikkoomee ñu rey ko ci maam Khalifa mën a sëxlu sa jiyati ak lu mën a xew bàyyi leen xel yéen ñi askanoo ci Cheikh Tidiane neen seen sëriñ jikko yu tedd ya yonent bi jikko woon la jikko woo kon roy leen ko ci mu ne ma'munu tariqa ku ñu garanti la muy ku ñu wóolu la ku ñu sécuriser la ab tariqaam waaw loolu nag wax la tariqa yi dañoo bari ka adadi anfasi nafsi waaye la ñuy bari am na benn tariqa boo xam ne moo boole seen mbóot ñoom tariqa yëpp ni mu amee ci sharaa yi woon ci yonent yi benn sharia boo xam ne Seydina Omar Ben Khattab moo dajale mbóot ak attey sharia yëpp ban la sharia al muhammadiya noonu la melit ci turuq yi am na ci tariqa boo xam ne moo dajale mbóotu tariqa yëpp tariqa boobu ban la al tariqa al ahmadiya moo tax mu gën ci tariqa yi ni sharia ab yonent yàlla Muhammad gënee ci sharia yi xam nga li tax ki ñu jox tariqa bi daa gën ci wàllu yi asxaab ya ko yàlla boole ca tariqa boobu gën ci asxaab bi tariqa bi gën ci tariqa yi maam Khalifa mu ni tariqatuhu xayru taraiqi kulliha wa firqatuhu bayna alwara akramul firaq kuréel yëpp booy wër bu ca gën mooy kuréel ak Cheikh Tidiane ñoo doon Muhammadu rasulullah walladina maahu tariqa yëpp booy wër ba ca gën mooy tariqa Cheikh Sayyidi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala te xoolal du cheikh a ko wax mais yonent bi joxe tariqa yi bu ci wér rek ci xadra na ba wéy la yonent bi joxe tariqa yi moo ne ko sa tariqa bi moo gën ci tariqa yi yonent boobu moo ne ko sa kuréel gi moo gën ci kuréel yi ne ko sa kuréel gi ñetti catégorie lañ am nga ci sa catégorie ñu ñuy tuddee ashab ñooñu samay sahaaba lañ am nga ci say catégorie ñu ñuy tuddee talamise ñooñu samay talamise lañ am nga ci say catégorie ñu ñuy tuddee fuqara ñooñu samay fuqara lañ xam nga ashab yi mooy ñan mooy képp koo xam ne askanoo nga ci Cheikh Tidiane ko ànd ak Cheikh rek ci sa wàllu yàlla yaa ngi ci am nga garaatu limaale nañ la ci saxaaba yi saxbu rasuli saxbu tijaani xubbu rasuli nuuru zamani talamise yi mooy almuday Cheikh yi ñi nga xam ne lu mu njàngaleem Cheikh lañ ciy topp yonent mu ne ñooñu maa leen jàngalal sama bopp ñooñu ñoo am garaatu ñi ma jàngal ñiy jàppee xam-xam ci Cheikh mooy ñi am garaatu ñi koy jàppee ci làmmiñu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fuqaraaw yi nag mooy garaat bi gën a foor ñi dem ba xamuñ gisuñ déggatuñ ku dul yow ñooñu foofu lañ agsi ci man ñun nag foofu lañ bëgg a bokk ñun Cheikh rek moo ñu bëggloo ñëpp moo ñu xamloo ñëpp moo ñu màggalloo ñëpp fonk nañ ñëpp danaay wax ne xam nañ gaa yi ba xam ci ñoom lu seeni njaboot xamuñ ci ñoom waaye nag liñ leen di xam ak liñ leen di màggal ak liñ leen di fonk ak yëpp kenn nañu doy Cheikh ku ñuy bëggati ci bëgg giñ la bëgg lañ lay bëggee ku ñuy xamati ci xam giñ xam Cheikh lañ lay xamee ku ñuy màggal di màggal gi ñuy màggal Cheikh lañ lay màggal amul ci ñoom kenn kumu nga màgg ak noo mën a toll nga bokku ci ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi ak ñu war a ñëw koo xam ne soxla nañ ci yow xaraf mbaa liif mbaa virgule ci yàlla Cheikh rek li gayri Cheikh la azhab wa ma li fii si wal matlab wa minhu al fayd wal mashrab bi ifdali bi idnillah man duma janoog sa tëddoo bi di xaaraani robinet bi lii la Khalifa wax nee na Cheikh rek moo doy gaaya mat gaaya moo doy gaaya mat gaaya te loolu Khalifa wax moom la gaay yëpp jaayanteeg Cheikh wax sama maam Abbas Sall àgg na ci naan Cheikh Tidiane wujud bii mbindeef yi ñun gisuñ fi ku dul yow muy sëriñ waxuñ ne sëriñ xamu fi mais ñun gisuñ beneen sëriñ bu dul yow déedéet mu ne waaw pourquoi te fekk sëriñ si yëpp ñu ngi ci sa doon drapeau sëriñ si yëpp ñu ngi ci sa keppaar nekk say almuda kon nuñ fiy gisee beneen sëriñ bu dul yow laa nara fi lwujudi gayraka cheykha kayfa laa wa shuyuuqu taxta liwaak ma ne yu mel nii nag léeg-léeg nga koy wax ju defee ne dafa am koy gaaral ñun bu ñuy xas bay wax ci Cheikh suñ xel du dajati kenn ñun mayug diina fu mu nekk ci àdduna bi fu mu nekk ci àdduna bi suñ pourcentage mu ngi fa moo tax buñ sañoon mu yokk dara lu jëm ci diina luñ bëgg mu dellu ginnaaw amul waaye nag duñ bëgg lu neex kenn ba noppee waxtaanee liñ xam kiñ xam la ñuy waxtaanee bil ghaybi qad aghadha shuyukh bi cheikhina min aadamin li nafqi bil i'laari Khalifa nee na ca gaybu sëriñ cépp a jàppoo on ci Cheikh Tidiane mu doon seen sëriñ ñoom ñëpp ko nangu on kon buñ ñëwee fii sëriñ si danañ bëri waaye ñun Cheikh rek la ñuy gis muy sëriñ
cheikh rek ñu mat sëriñ damay wax ma ne ndongol Cheikh Tidiane kudut cheikh attanu ko bu ndongo ba matee wax leen ma ci dindi suuf bii wali yu yàlla bu fi attan Alaaji Omarul Fuuti wax leen ma ko bu ngeen ko xamee rek ma dem ci moom di jébbalu ji ku fi attan Alaaji Omar Fuuti wax leen ma ku attan Alaaji Mouhamed Khalifa mii nga xam ne bu dutoon cheikh yonent bi dong ngay doon sëriñam nga xam ne am na yu yonent bi séq ak moom ba mu koy séq ak moom cheikh sax nee na fekke wu ko te nee na cheikh rek wax leen ma ku attan Alhaaji Malik wax leen ma ku attan borom jaamal sama maam Qaadi Makala Jaxata dafa jàppoon ne moom amut waliyu wum xaj ci gannaawam loolu la jàppoon ba tax askanoo ut ci tariqa ker bi mu liiree Jawahirul Maani la daanu def ca daaliye bu jéggi dayoo ci rafetaay jébbal boppam Cheikh Tidiane maa ngi silsilaam ci tariqa bi waaw man damay laajte ma ne bu dutoon cheikh kan lay doon ñi cheikh xam ku leen xam li cheikh xam ku ko xam li cheikh attan ku ko attan ku ko xam na ma wax ma dem fa amut kuñ la woon ne moom la in nga ñëw ba ci moom ne ko gaayee ma wax ne ma li cheikh attan nga ko dañ la wax ne dañoo xamul li ñuy wax rek ndax yow doo dem ci cheikh jaayanteeg moom pare ñëw gaayee naan la yaa ko raw nga di ko nangu waaw taalibe buy wax ci sëriñam nag foo ngeen nangul ko nag na wax lu ko neex ab taalibe balaa sëriñam di ko mën sëriñ day jàpp ne sëriñam a tiim ñëpp mais sëriñam moom xam na ne am na ku ko tiim moo tax ca wali yàlla Baay Xalifa mu ne Cheikh Tidiane dafa gaay yi yàlla yee ca pays ba nandal leen ca leer yam jëlee ci nit bi ba gaay yëpp mandi di kayang kayang ba ñëwee ba agsi nandal seen njaboot yi mandi gi jàpp leen ne gaay yi commencé woote ku ne naan sama waaja moom Xalifa mu ne wallahi xam ngeen ne cheikh ay waaja moo leen nandal saqaakum wartawaytum aw daaytum saqya kullil qawm da'u ankum bi daaka al qawli ati'una bi fadlillah léegi nag xam ngeen lan moo fi nekk alxijaab mooy def loolu dafa am ñoo xam ne ci gaañi tëbbu giy jógee ci Cheikh Tidiane di ñëw ci ñoom seen maqaama àggugul ci ñu gis ko yaqdatan min waraa xijaab lay ñëwee ci ñoom ñooñu nag sañ nañoo askanan tëbb gi feneen fu dul cheikh te du leen wàññi dara waaye ñi xijaab boobu muuree ko ci ñoom ku ci askan xéwal gi keneen ku dul cheikh rek ñu dog ko kooku mooy mu middu aqtaabi ahlillahi ajmaihim waaw su tëbboo xutbu yi nag bàyyee xutbu yi ak seen njaboot yi dafa mel ni rek par exemple sëñ daam toog këram yor keesam xaw ma kees noir la xaw ma kees blanc nee naa gars yi nañ ko def kees blanc waaye kees noir baaxul wóorul kees blanc moo baax diina loo ci di fay leer yor kees blanc am borom kër yi ci quartier bi yëpp ku julli fajar rek ñëw sëñ daam jox la 10 000 mooy sa dépasse kat te bëgg Cheikh Tidiane laay misaal nga ñëw soxna si ñëw ne la dépasse ba nga génnee 10 000 bu bes tàq ak sa ngóor a nag bàcc ko mu naan cey sama góor gi sama ñëwee dépasse gi dem marché dugg léppam mat ba doyam mu togg ñëw jox waa këram ñu togg ceeb bu xonq bu mel na ko ñeseen yi bëggee ba suur këll waaw njaboot googu sañu ñoo toog ne wala soxna soo toog ci digg këram ni dëkk bi yëpp sama jëkkër fi gën a mën a joxe dépasse njaboot gi ne dëkk bi yëpp ceeb bi sama baay joxe dépasse sama yaay togg ko jàq ci dëkk bi sañuñ ko waaw la ñu wax dëgg la waaye ci moment boobu ñu koy wax seen baay di leen dégg xam fi dépasse bi jógee moom xam na li xew Cheikh nag loolu doy na ko wallahi fa dëgg nekk fa gaa yi di dajee Cheikh rek fay sëriñ billahi wallahi tallahi ku dul moom rek boo ñëwee yaa ngi ci ron sées ba ak koo mën a doon ak lu sa maqaama kawe te gaa yi nag xam nañ ko te nangu nañ ko léegi nag tariqa bañ ko jox laa doon wax ne moo dajale mbóotam tariqa yëpp te benn tariqa attanul mbóotam looloo waral xatta imam al mahdi bu ñëwee ci mujjug jamono day ñëw ci ñooñ tariqa bi ñu jox ko mbóoti tariqa bi mu doxal ko xatta imam al mahdi yu te imam al mahdi yu bu ñëwee dana bëri lu ñu fi tuddee tariqa dootuñ ko tuddati de fële la koy falang mais tariqa bi am na garantie ngeen dégg ko xam ngeen kañ la fiy jugee su fi imam al mahdi yu jugee ba yàlla di fi lem baax aduna war a tukki kerek bëccëg googu la fi tariqa tijaan di jugee tànka lool mbaax a ngi des ci kaw suuf rek tariqa banque moo fi des di sowetaasu xeetu yonent bi moo fi wuutu gaal ak yonent yàlla nuhu gi ci xeetu yonent bi ku ci soobu texe nga ku ci soobu rek texe nga kon cheikh munu tariqa la moo tax
wilaaya ak tariqam attan tariqa boo mën a jàpp soo buggee jàpp tariqa tijaan ñu ne la du ànd ak beneen nga bàyyi boobu jàpp tariqa bi te tariqa ba nga bàyyi woon borom tariqa bi maqaamam ma du la mën a wàññi dara te boo fi bàyyee tariqa Cheikh Tidiane beneen tariqa boo mën a jàpp ak waliyu boobu lu maqaama mi rëy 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 wilaaya fudd si digg mënoo ci dara kon nag munu tariqa moo tax garantie yi ngay fekk ci tariqa Cheikh Tidiane yonent bi garantie ko amul tariqa booy fekk garantie yi ñu toll mooy tariqa boo xam ne it nu aduna gën a doxee tariqa bi di gën a bëri mbooloo te mbooloo man it mbooloo mu sell lay doon xam nga tariqa mën na bëri mbooloo mais bëri tilim tilim mais xoolal mbooloom Tijaan seen identification set sell ñeme waxtu juróom di ko defee ci mbooloo ma fonk taxoo laab fonk zikar ba gars yi dañ naan la tijaanam gannaaw tàkkusaan wala tijaanam nangam moom uhu rek melokaan wa nekkoon ci yonent bi ak sahaaba yi la Cheikh Tidiane transféré ci ay taalibeem ba lu jamono yàqu meloowu day nekk ci ñoom moo tax boo buggee jege yàlla soo buggee am ngërmandel yàlla soo buggee am garantie ba faw duggal ci tariqa bi damaanu tariqa bi yóbbuwaale la nga texe ba faw te danaa leen ko wax nag yow mi góorgóorlu ba nekk ci tariqa bi xam nga lan laa la ñaan sa yitte mooy defal yitte boo man bu bul génnu tariqa bi rek Seydina Omar maadaama yaa ngi ci biir tariqa bi maa la ko wax manoo taqlu tariqa bi man taraxas amul manoo taqlu tariqa bi man taraxas moo tax ndaw ñi naan man damaa xaw a bëri ay affaire damaa xaw a lëj moo tax mu bëgg a bàyyi ba ci kanam ma doog a jàpp widd ko waa xamuñ li xew jël leen widd wi ci yéen la gën a baax awraaduhu munqidatun lil jaani tariqa Cheikh Tidiane xam nga kan la soxla bandi bi su ñëwee mu fóot ko def ko wëliyu waaw bu ko wëliyu bi jàppee nag du xam morom kon ñeme leen wirde wi soobu leen ci te bu ngeen ko jàppee ngeen liggéeyee ko ni ko borom bi digalee mbooleem garantie yi ñu la ci wax te bokk na ci aljana te kenn du la xisaab te kenn du la mbugal am na ñooñ balaa ñoo dem aljana dañuy jaar safara ñu mbugal leen ba raxas seen tilim tilim cheikh mu ne sama taalibe bokkul ci am na ñoo xam ne danañ dem aljana de waaye ànd ak danañ leen xisaab bañ ñàkk toy xep di leen régler yaa def lii bañ tiit ñàkk bañ fee ñu door leen a jéggal gracier leen ñu door a dem aljana taalibe Cheikh Tidiane du jegee sax fu ñuy xisaabi bila xisaabin wala iqaab Cheikh Tidiane nee na am na ci wëli yi ñu am dugal seeni taalibe aljana ba am na ci wëli yi ñu am seen mboolem taalibe yi ñu digal leen aljana waaye wëli woo xam ne ku askanoo ci yow da nga ko yóbbu aljana te kenn du ko xisaab kenn du ko iqaab nee na loolu kenn amul ko ku dul moom cheikh rek te nag aljana ja garantie ba mooy du nekk aljanaay banlieue sëñ bi dëkk Dakar bëri na mais bokkul aljana ja mooy aljanaay illiyiina ga rasulullahi di dëkk yujaawirul Mustafa fi illiyiina kama yujaaru fi shiddati dunya wa uxraana taalibe cheikh yaa ngoo tariqa bi am na garantie boo ko jàppee ni ñu rammee sa ruux gi mu war a dem aljana la ñuy rammaale sa ruux ndey ak sa baay même buñ doonut ay tijaan dama ko wax ma ne doon tijaan su doon jaay jar na nga jaay sa ndey ak sa baay pour doon tijaan ndax boo ko doonee texel leen te texe lañ bëgg bu doon jaay waaye laa yow man ndaw nee na nday mënu koo sëy baay mënu koo ñaan coobe rek yàlla gi moo ci boole ku ko soob fekk cheikh wax na ko de nee na aji màng ji jëmee ci texe mooy màng aw nit di leen dugal ci sama tariqa waaye aji wàññi ji di jëmee ci safaan mooy détourner ay nit di leen yóbbu feneen moo tax nga dégg léeg-léeg ñu ne diw tijaan la woon musu ko doon fa jublu woon cheikh ta cheikh nangulu ko waaye ku jublu cheikh ba cheikh nangul la ah te suñu mën waxtaan guma di déet ëpp naa def continuer di wax ci Cheikh Tidiane continuer di wax ci Cheikh Tidiane am nga ci ndigal te loo wax danañ ko jëriñoo buñ bañ Cheikh Tidiane doom joo jur ram nga ko yóbbu aljana même bu doonu Tidiane lu mu bëri bëri bàkkaar fa Tidiane yi jëm la jëm bu bañut Cheikh Tidiane sa goro moo tax ma ne goro Tidiane koo xam ne yaa ngi may taalibe Tidiane jabar yow yaa ko waroon a sax financé boo xamoon li nga xam puisque ramm na la bu dee doo woon Tidiane boo di Tidiane yéegal na sa maqaama fu mu àggutoon ma demam tariqa boo xam ne am nga garantie ne doo dee ci lu dul iman képp ku jàpp tariqa Tidiane yi doo mën a dee ci lu dul iman soo utee ut ak chattaay tariqa bi soo ko utee nag yaa ci génnee sa bopp am nga garantie dee ci iman doo dee te sa maarifatu billah matut
doo dee te amoo fathul akbar janoog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan bila manaamin mu confirmer la sa texe nga ànd ak moom dem aljana. waxuma li ci nekk ci ay maqaama wax naa ko xale yi ma ne ku xamul rek mooy widda tariqa bi xelam di daj ay doon xutboog nangam ak nangam ndax tariqa boo xam ne bala ba nga ko jàppee lañ la wax ne la ngoon gi nga ko jàppee yow tey junney xutbu seen maqaama ya mooy peese ak sa maqaama mi Seydina Omar tariqa boobu soxla na xutbaan ya kon ma ne tariqa bi li mu ëmb moo tiim xutbaaniya moo ko ëpp doole moo ko sut atijaaniyatu kawe na xutbaaniya kawe na gawsaaniya kawe na fardaaniyatu atijaaniyatu xam nga mooy lanam lab ci leer yonent bi ci xaqiqam gi mu labal la seeyal la ci jëmmi sa borom bi subhanahu wa taala wa anna ila rabbika al muntaha fii la ñu cheikh jëmee muunu tariqati te nag cheikh réussir na ko maa ngi koy wax rek fan yii fu ma ko wax gaa yëpp xool gisaat seen bopp ma ne dog bu la gaa yi mën a jox fi ñu toll nii kii def am qawi yu latif fi ñu toll nii kii def 12000 salatu fatihi fi ñu toll nii kii def nang mi ya hayy ya qayyum ak dog bi ku la ko mën a jox du ñàkk rek soo tàmbalee vidéo yi rek soxla yi commencé ñëw ci sa xel mi am ku ñëw sa xel mi naan la sëñ bi bu ma fàtte ci ñaan sa soxlaay bopp yi commencé daw di ñëw waaye gisagum ngeen kuy laazim tariqa bi xelam di daj soxla kooku dañ koy def ni julli farata rek mooy xaalisan li wajhillahi taala faabudullaha muxlisina lahu diin mais sellul boo génnee laazim bi leneen loo yëgatee rek sa xel daj soxla moo tax ma ne tariqa bi lim réussir ci ñun léegi-léegi damay toog ba ci yàgg ma ne ñun bu dutoon tijaan yotu fu ñuy nekk fan la ñuy doon mënu tariqa moo tax yàlla ñu yàlla fayal Cheikh Tidiane bi mën a tëbbug tariqa bi ba ilaa yawmi diin du dog ñaata tariqa ngeen doon dégg ci tariqa góor yàlla yi yoo xam ne ci seen jamono kenn déggutoon tariqa bu dut ñëw ana ñu tey tariqa yu bëri tur wi des na fi waaye wirde woo ku ko wirdaati mais xoolal wirde Tidiane yow demal foo dem rek ne lan la Tidiane yi di wirde ñu ne la lii la dafa leer comme charia Muhammad liñ ciy def woyof ba ñëpp attan ko màgget meeg xale bi am 8 ans ak ki sëy jigéen ji dugg ci néeg sëy ab seet sax mën na laazim tariqam te du ko yàqal ak noosam lahu xafifun min al awraadi yusilu man qad laazama al ahda xaqan lil futuhaati puisque garantie bi ci nekk moo tax tariqa bi mën a dem ba bis penc te xoolal mbuut mi du dox popularité bi di wàññeeku tey ci kaw suuf amatan dëppoo nañ ne tariqa bi ëpp mbooloo ci dendi suuf bii mooy tariqa bii ñuy wax ab tariqa atijaani te foo dem ci gox yi ci suuf fu ñuy tuddee yàlla di fa tudd turu Muhammad rek zawaya taalibe tijaan yaa ngi fi amat madayaahu bal daarat zawayaahu Cheikh Sidi Aboubacar ko wax bàyyi xalifa ri amat fuyudaatu hada cheikh mashrabuna ñu ne ko tuddal mu ne demal Siin demal Inde demal Amérique mooy duniyal jadid demal fa gën a sori ci penko demal fa gën a sori ci soo asraaru tariqa bi tasaaroo na te garantie bi mooy du ko jub ba ilaa yawmi diin tijaaniyatu moom fii la nekkoon doo ko dégg mu moom kay fu mu xas ba dugg ba ilaa yawmi diin du fa dajeti waaw ma ne kon munu tariqa la moo tax boo amee tariqa bi cheikh am nga tariqa bi ëmb tariqa yi jëmmi Cheikh Tidiane ji mu incarne jikko yonent bi soo ko royee roy nga yonent bi mu des lan maqsudul xaliqati maqsudul xaliqati nag danaa ko firi mooy ki yàlla jubluloo mbindeef yi ki nga xam ne ba yàlla bindee mbindeef yi dafa jubluloo seen ruuxu ruuxam ndax li yàlla di séq ak ruux yi ci ruuxam nga la ko sotti kooku mooy maqsudul xaliqati xoolal ci mbubam samadu la ko yàlla di solalee yéeféer bi ak jullit bi ki nangu ak ki bañ ruuxu jaam ñëpp nangul nañ yàlla kooku mooy af samad ñëpp ko jublu mbubu moom lay solal cheikh jaarale ko ci yonent yàlla Muhammad képp kuy mindeefum yàlla xaliqa la wax de rab nga jinn nga ruux hatta shayatin yi amut luy ruuxu te jublu oo ruuxu ak Cheikh Tidiane ndax la yàlla séq ak yow ci di la ko tëbb ci di la ko may ci di la ko jox ci wërsëg ci koom buy xisi la buy maani magasin ba gëm ko denc mooy ruuxu googu kooku mooy maqsudul xaliqati maqaamam yonentu la mu wuutal ci Cheikh Tidiane fal Mustafa bi fuyuudi sirri xalafahu fa huwa alxalifatu ndax ci nit ñi rek ndax ci jinne yi rek fii kullil bariyaati kon luy mbindeef rek jublu na ko léegi nag foofu la mag ñi daan taxaw ñëw ci buntab Cheikh Tidiane ne ko may ma wala jox ma wala laaj yàlla jaar ko ci Cheikh Tidiane ku xamul ne shirk la wala luñ am ne amee nañ ko ci barkab Cheikh Tidiane gars yi ne waaw léegi kon dañoo bëgg wax ne Cheikh Tidiane maye ma ne gars yi kaay leen affaire bi nañ ko waxtaanee rek jarul sax njàng mu sari ñun ñëpp dëppoo
te yonent bi nee na sama xeet duñ dëppoo ci sànq fu nit sàccee ñu ne seytaane ko man ñaar ñu xeex ñu ne seytaane fa jaar ku njaalo ñu ne seytaane la ku mooy yàlla bu ne ñu ne seytaane la seytaane koy defloo kii fii defloo ko ka ca Amérique ci même temps defloo ko ka nekk Makka defloo ko ka nekk China ci même temps seytaane daal man na di bonloo gaa yi ba lu waay amati ci lu bon ñu ne seytaane la wëlli wii tëbb wëlli yi moom lu waay amati ci lu baax ne moom la ñu ne ngaa bokkaale yàlla bu lii di bokkaale lële fa mu nekk non nañ ko waxtaanee rek su lii di bokkaale taalibe bi am dara ci yàlla te xam na ne yàlla jox loolu kooku ñun dépassé nañ loolu waaye mu xam ne barkeb sëriñam wilaayaab sëriñam ci lañ ko fàggulee lii mu sant ci sëriñam gërëm ko ca ne ci yow laa amee li ñu ne ko da ngaa bokkaale kon kooku waratu da ñemee wax ne kay seytaane moom mooy loo yàlla nit te ñun ñëpp nangu nañ ne ku mooy yàlla seytaane la waaw lu ndax seytaane mën na bonloo kenn mënu ko seytaane mënta bonloo kenn kuy baaxal mënut baaxal kenn kii bonal di baaxal kan la yàlla waaye ku bon seytaane participé ci lam ca participé tax ñu askan ko moo tax ku mos a mooy yàlla seytaane am ca bàkkaar képp ku mos a bon rek ci àdduna ak mbon gu mën a doon seytaane participé na ci moo tax ñu ko koy askanee ku mos a baax ci àdduna ak mbaax googu ku mën a doon ruux ak yonent bi participé na ci moo tax loo am ci mbaax foofu lañ koy delloo te ruux ak yonent bi lépp lu aju ci mbiru jaam ñi boo seetee yonentu yi rek ruux ak Cheikh Tidiane la fa uutal looloo tax ku naan loo naanee ci ruux ak Cheikh Tidiane nga ko naanee mbokk yi kooku mooy maqsudul xaliqa moo tax ma misaal ko ci misaal mi gën a jege lépp luñ soxla ci àdduna am na fu yàlla dogal ne fa lañ koy jubluloo ma laajte waat ki xëyoon soxla carotte ñammi newe tomate poobar kaane yu mel noonu ma ne jàkka ji lay jublu fu mu koy utee ji ca marché ba gis nga ñeseen mi nee na ma ca marché ba ca boutique ba puisque bu ruuxu soxlaa xorom du ko uti ca jàkka ja boutique ba la ko xel mi di yebal su soxlaa leneen am na fu ko xel mi di yebal waaw ma laaj ku soxla jàng mokkal ku soxla jàng alquran ma ne fu la sa ruuxu di yebal ca daara ja ak jàngalekat yi ma ne ku toogoon soxla ay garab yoo naan pour sa bopp bii métti wala sa biir bii métti ma ne foo jëm pharmacie ba lu ruuxu soxla rek bu ngeen ko seetloo lu jëmmu soxla rek bu ngeen ko seetloo am na fu ko yàlla di wax ne ko demal foofu laa ko denc waaw mu dem foofu uti ko fa bokkaale la mu dem foofu am ko ba pare taxaw sant gërëm fa mu ko amee bokkaale la mu dem am ko ñëw dajeeg waaye ci yoon wi mu ne ko yow foo jëlee garab bi mu ne ko ci pharmacie bi laa ko jëlee ndax dañ naan ko da ngaa fàtte yàlla wala da ngaa bokkaale yàlla yéen a ngi dégg li may wax ni nga xamee ne liñ soxla ci li bët di gis yëpp am na fu ko yàlla teg foofu mindeef la te mindeef fa nekk soo ko soxlaa dem fa uti ko lii ci njëkk nga koy utee lii si sa ñàkk nga koy utee lii ngay dem rek ñu jox la ko gratuitement xataa ngelaw li am na foo koy soxlaa boo ko soxlaa xataa ndox mi am na foo koy utee boo ko soxlaa hakaza li ruuxu soxla te bët du ko tegu dafa am fu ko yàlla denc bu ko soxlaa rek foofu la ko yàlla di jubluloo kooku mooy maqsudul xaliqati moo tax mbindeef yi ku nangu ak ku bañ sa ruuxu jublu na Cheikh Tidiane waaye fa ko sa ruuxu di jubloo nag doo xam ne foofu Cheikh a fay Cheikh foofu mën nga gis keneen fekk Cheikh la moo tax mu naan mën a démb mën a tey mën a kaw mën a suuf mën a li nekk ci diggante bi neexut a dégg de waaye ku xam-xam ne Cheikh la moo tax ma ne ku gaa yi xamut ñoo xamut bàyyi daam fii laa ko waxee woon gaa yi nag loo wax ñu dagg ko TikTok waaye dagg leen de maa ko wax de ku xamul xamoo waaye ñi xam yëpp nee nañ Cheikh ay waaja maam Khalifa tënk ko ci benn baat ne Cheikh mooy maqsudul xaliqa xaliqa ndax nit ñi kese la ndax jinne yi kese la ndax ruuxaaniyaat yi kese la moo tax ma yëgal leen ko nag ni mu amee ay xalifa ci nit ñi la ko amee ci jinne yi la ko amee ci ruuxaaniyaat yi luy mbindeefum yàlla rek am na lu Cheikh doon ci yow dégg leen loolu ngeen xam ko asamaan du taw te ruux ak Cheikh Tidiane participé uti bi iznillah dënn du dënn te ruuxam participé uti bi iznillah melax du melxati te ruuxam participé uti bi iznillah suuf du ballal ndox mbaa gàncax facc ci boo mën a dundee te ruuxam participé uti bi iznillah te lii lenn la ci mayam ba barzaq ba aljana moo tax Cheikh mooy mbootam yàlla Cheikh mooy buntab yàlla Baye Khalifa nee na acheikhu ahmadu huwa baabullahi bi madixihi bayna al anami ubaahi anna afi bi madixihi wa madixuhu anhu taqaasa alsunul muddaahi kon gars yi ne nañ Cheikh la kon Cheikh la ñi ne Cheikh la kuñ ne yow la rek yow la billahi wallahi taala
waaye Baye Khalifa ba mu ne maqsuudul xaliqa dana fii kullil muhimmaati al muhimmaat muy al umur al azima mbir yu màgg yi mbir yu rëy yi yenn situation yi bu fa mbir mi àggee ci diini ji ci xaqiqa bi ba ci aduna cheikh rek ko mën a décanté bi iznillah ruuxam rek attan loolu ndax ruuxam rek moo mën a plaider ci kanam yonent bi xadra bi yàlla validé mbir mi dox ma wax leen ko ba tey jii may wax ak yéen dañoo toog ak Seydi Mouhamed Radi Gënnoun di waxtaan ci Cheikh Tidiane ak maqaama yi am ay bayit yu ma ko tuddal ci maam Khalifa di waxee ci xaqiqaab Cheikh Tidiane bi mu ngi ci Maroc de mu def nii xool fenêtre bi xool mel ni kuy wàccee kàddoom ne bala maa waa mbedd mi dégg réew moo dem ñu ne kii mooy buuru bi réew moo dem ñu ne kii mooy président bi nee na dunia bii ngeen gis nii bi akmaliha xaakim bi koy atte di ci def di ci dindi Cheikh Tidiane la ma ne ko sa góor gi wax na ko wa dalikum rajulu dunia bi akmaliha adduna yëpp ngay boole mu seey ci ruux Cheikh Tidiane gi te du ko feesal abul maali abul abbas nibrasi kooku mooy maqsudul xaliqati fi kulli lbariyati dafa am maqaama yu kenn amul àgg fu wëli yu àggut foo xam ne yonentu yi rek a fa àgg moo tax kudut ab yonentu mënoo xam cheikh te doon yonentu sax taxawul nga xam lépp cheikh waa koo xam ne yonentu yi sax mënuñu laa peeg ci xam bu dul yonentu yàlla Muhammad nu la wëli yu da xamee foofu laay daanee dafa am ku ni ma kilifa gu bëri xam-xam ku réew mi nangul xam-xamam dafa mos di waxtaan ba ci biir waxtaane mu ne kat miya gii ñuy màggal kat la di nee na tijaani dañuy wax rek waaye maqaamam yonentu bi la ma ne ko looloo tax mu doon kat miya lim leen ump ndax kat miya xamoon nañ ko ba daan nañ ko waxtaanee kat miya nag dañ ko mos a xam ci lu dul yonentu bi ndeke yonentu bi keneen la ko dencal kooku mooy kan al qutbul maktum kii faccee ci ndiggul fatimatu zahra binti muhammad ak Seydina Ali war a donn leer ak yonent yàlla Muhammad mooy Cheikh Tidiane yi kooku mooy qutbul maktum te yonent bi moo ko définir moo ne ko antal qutbul maktum Cheikh ne ko man de xam naa qutbaaniya ndax jàngal nga ma ko mooy koo xam ne fu yàlla di yàlla xalifa bi yàlla la fa waaye maktum ji nga ci teg laa xamul mu ne ko mooy ki yàlla nëbbu garaatam ci mbooleem mbindeef yi ku dul yàlla du yonent bi yàlla bi xamul garaatu wali yu hatta yonent yi daa am luñ xam ci Cheikh waaw kon koo xam ne yonent yi sax daa am luñ xam ci yow yonent yàlla Muhammad rek moo la peeg ci xam nu la wali yi mën a xamee waaw nu la wali yi mën a dabee nu la wali yi mën a jotee moo tax course bi du Cheikh ak gaa yi la ak gaa yi Cheikh yi course bi du Cheikh ak gaa yi la ak gaa yi Cheikh yi Baye Khalifa ko wax ndax nee na dañoo oote course bañ soufflé balaa gaa yi di préparé te soufflé nañ balaa ñuy départ Cheikh dem ba ñëwaat taalibe mi départ gaa yi départ gaa yi ci des départ topp taalibe Cheikh yi tëlee na jot taalibe Cheikh yi def aller def retour jiitu gaa yi doog a ñëw nekk troisième wa fi maydani taatin sëñ Maas doo ko wéyal wa fi maydani taatin tara al ashyaakha saafati li ridwani wa rahatin wa nayl daj ko sa daj boobu waxtu wi toll waxtu julli gi des nan la course bi demee nee na dañoo nekk ci terrain ba moom terrain topp yàlla la xeetu taaat yëpp ngi ci biir sëriñ si sàppe fa di course ci fuñ jëm mu ne pour am ngërëmal yàlla am ay cër ci yàlla yu leen xamal yàlla ba coono bi gaa yi nekkee dootuñ ci nekk te ñoom dañuy nekk ci noflaay mënta am lu dul ci gannaaw maarifatu billah bu dëggu ñu ngi course jëm fan mu ne maqaam ak cër ya ca yàlla la sëriñ si di course jëm ca waaw ñii lii mooy programme bi aca nu course bi demee xalifa ne fa jaala cheikhu fil midna bu'aydal aadli was
مجليا سبوقا صار مصلي صبره بالله أجعل الشيخ بالجمال رأيت الأرض والجمال مجللا سبوقا صار مصلي صبره بالله أجعل الشيخ kenn du kursu di toog nag kuy kursu da ngay taxaw. waaw waaw. nee na nii la wali yi sàppee ci xadara ba ñu war a kursu. xam ngeen kuy arbitre dem rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. awliya yi ku ne ñëw ak sa mbooloo. Cheikh Tidiane yi ñëw ak mbooloom. maam Khalifa mu ne bi ñu soufflé fa jaala cheikhu fil midmar cheikh di échauffé wu avant match bi wala avant combat bi mbër mi dana xaw a daw def demi tour loolu mooy échauffement. nee na loolu la cheikh def fa jaala cheikhu fil midmar cheikh dafa wër terrain bi rek bu aydal adwi wastidbar daw tuuti rek wan gaa yi gannaaw rek àgg ba ñëwaat ñu xool rek gis numéro am génn di numéro 1 mujalliyan. buñ daan def course ci arabia fas wi jël pay al mujalli lañ koy wooyee al farasul mujalli. mu ne mujalliyan cheikh jël première. ñu ne waaw ñu xool kon kuy jël deuxième mu ne mujalliyan sabuqan. mais bi muy jël première du première boo xam ne moog deuxième bi seen écart dafa tuuti mais sabuq la nekkul saabiq. daf koo jiitoo écart boo xam ne mënoo ko compte c'est-à-dire kii dem na ba ñëw kee di préparer pour départ. xam nga boobu du combat. sabuqan ñu ne ko comme cheikh jël na première te première bi fuuf la def waaw ku jël deuxième mu ne musaddi sahbuhu. course fas wi jël deuxième al farasul musalli lañ koy wax. mu ne bi cheikh jëlee première mboolem taalibe bi la dajale ci benn bolok jox leen vitesse am ba ñu jël deuxième musalli sahbuhu billah. ñoom nag bañ jàllee gaa yi ñëw kam man ci ñoom jël troisième. moo tax ma ne course bi du cheikh ak gaay ñi course bi gaa ñi la gaa ñi la ak gaa yi cheikh yi. te bam di gaa ñi ak gaa yi cheikh yi gaa yi cheikh yi ñoo jël deuxième ci gannaaw cheikh mi première ña ca des jël troisième. nii la mbir mi demee. kum neex gëmal kum neex weddil waaye xam nga ku koy weddam ku demagul. mais ku dem ba ca pays ba xam lu fa nekk doo weerante lii. moo tax ma ne weddi maqaamam Cheikh Tidiane ak i mayam day tekki ne sa amoo wilaya wala boog ci débutant yi nga bokk. waliyu bu wilaya mat mu nangu ne cheikh mooy sangu awliya yi. ndax fa nga demee ba ci yonent bi da ngay fekk jëmmi yonent bi utal jëmmi Cheikh Tidiane yi. la nga doon ut ci moom la koy jox mu jox la. nii la maqaamam Cheikh Tidiane demee. waaye ñun lan moo ñuy jëriñ ci maqaamam bi mbokk yi. mooy ñu def luñ man ci sacrifice ba bokk ak cheikh. te buñ bokkee ci cheikh ñu def luñ man ba buñ génnaat ci cheikh. attention nag ci jamono ji tijaan yi tuddoo tijaan ci tur bari nañ lool waaye ñi ko doon ci jikko dee mën naa wat ne bëriwul. ñi ko ci doon ci suluk muy ak soobu mat naa wat ne bëriwul. ñi ko ci doon ci pas-pas bu mat ñi ko ci doon ci mahabba gu dëggu ci ber cheikh ci doyloo ko ci ber ko ci maqaamaam bëri udde. te taalibe Cheikh Tidiane tant que mu ngi naan cheikh ak nangam rek demagul. man maa leen wax loolu de tant que mu ngi naan cheikh ak nangam déedéet dafa bokk-bokklu rek waaye bokkoo boo bokkee cheikh ngay teg ca kanam. te nag seytaane bëri dooleem dafa dem ba ci biir tariqa bi bari na ci ñoo xam ne seen wasiila yi leen sóob ci tariqa bi ñoo far mujj nekk seen kiiraay gi dox seen digganteeg cheikh.
nga ne yow sama sëriñ diw la te mu wóor la ci sa xol bi ne diw moomu dugal la ci tariqa tijaan nga gën a bëgg ci Cheikh Tidiane moom nga gën a wóolu ci Cheikh suñ la waxee moo wax doo ci teg baat waxee Cheikh Tidiane nga ñeme cee teg baat ma ne nañ ko waxtaanee rek mag ñi dafa am ci luñ nekkoon Cheikh Tidiane ab dëkk la ci misaal oto ba fa jëm mooy tariqa bi ñi koy conduire mooy xalifaam yi ak muqaddamam yi client yi mooy taalibe yi taalibe bu war a ñëw dem dëkk sàngam ñëw ci garage looy laajte ndax da ngay ñëw rek oto boo jot dugg da nga naan oto bu jëm kaw lax laay laajte ñu ne la mu nga nele nga ñëw waxaale ñu ne la paas bi nangam la mooy chartaya nga fay kon am nga droit dugg nga dugg ba yëf yi matee chauffeur bi def la mu war a def chauffeur bi ñëw taal oto chauffeur boobu mooy muqaddam bi mooy xalifa bi chauffeur boobu mooy ñun ku ñuy tuddee sëriñ bi fan la jëmee ci Cheikh Tidiane waaw chauffeur boobu bu la jëlee woon Bambey nga ne ko Kaolack laa bëgg a dem mu départ xaw yoonu fële nooy def boo amee fulla ne ko hee delloo ma sama paas wàcc jëlaat beneen oto bu jëm fa nga jëm maa ngi leen koy wax ku ci ànd ak muqaddam ci tariqa bii dem ba ci yàgg nga gis ne fi mu teg tànkam bokkut ak fi ko Cheikh teg romb ko fa dem seeti ku teg tànkam fa ko Cheikh tegoon sëñ Abdou Salaam mu ne ku ànd ak nit jëm ci yàlla mu wàcc yoon ba lànk yow it seetal ku xaw ca yoon ba lànk wàcc nga topp ko amal fulla ju tol noonu muqaddam boo am ci tariqa bi mu bugg a dox sa digganteeg Cheikh Tidiane ñii xamal ne kooku duut mooy ki nga soxla yow ki nga soxla mooy ku la wan Cheikh ku la xamal Cheikh ku la ubbil bunt yi ci Cheikh ba nga am connexion ci Cheikh boo demee ci Cheikh nag loo fa jëlee kii nga koy delloowaat sante ko gërëmee ko ndax mooy sa buntu ci Cheikh Tidiane yi waaye kooku bis bu la buggee hit Cheikh rek seytaane dugg na ci yàq yu bari yu seytaane yi yàq ci tariqa bi mu ngi ko jaar ci yenn muqaddam yi xamul seen bopp wala xamul tariqa bi àgg na ci am nañu jàpp ne ku jàppee ci ñoom tariqa keneen koo jaxasoog ci tijaan yi ci xalifaay tariqa bi ci kilifaay tariqa bi yow ñàkk nga teggi yow amoo taalibe am na sax ñu cay àgg ci dog nañ la ci kër gi buñ la dogee ci kër gi nga jokkute Cheikh mbir mi Cheikh Tidiane la li ma wax nii fii la maam Khalifa daan taxaw di ko wax taalibe yi nee na tariqa bi benn sëriñ fi am mooy Cheikh Tidiane ñi ci des yëpp ay jëwri nañ ñun nag gisuñ Cheikh ñu gis jëwrinu Cheikh ñu ne ko yaay Cheikh ndax xalifa bi xaq ji Cheikh am ci ñun la am ci ñun walil xalifati maa li cheikh jumlatuhu min al xuquqi maa taadimi imkaana waaye ndax dafa war a àgg nag ci xalifa boobu wala muqaddam boobu taxaw ci sa kanam nga bëgg a gis Cheikh mu firi dara ji ci kanam ne la doo ko gis boobaa nekkatu ko su ko defee kon muqaddam xalifa ci tariqa bi day soobu ñu soobu ànd ak moom jëm fan ca Cheikh lim la tenee ci Cheikh ci xam-xam ci jikko ci mbóot ci wilaya ci tabe loolu la lay tëbbu dimbale la ba nga joti fam joti Baay Xalifa de ku mos a bootu ci gannaawam teg na la ci kanam Cheikh Tidiane moom ak képp ku mel ni moom su ko defee nag fii jamono tollu tey Tidiane yu bari ñi dox seen digganteeg Cheikh Tidiane hiit nañ leen Cheikh ba xamuñ te li ma wax nii ñun ñëpp mën nañ ko dégg li ma wax nii géew boo taxaw wax ko fa nit ñi bu ñu waxalee yàlla xoolaat seen bopp danañ gis li ma wax am na ci ñoo xam ne xaw tuut ñu fàtte Cheikh ndax nañ mel ak seen sëriñ xaw tuut rek te yëguñ ne seen sëriñ ak ñoom ñoo bokk sëriñ yëguñ ko ma ne tariqa bi ku ci mën a bokk ak ku la ko jox yàgg sa sëriñ yéen a bokk sëriñ ku la jox tariqa bi mooy sa sëriñ waaye yow ak moom yéen a bokk sëriñ kuy seen sëriñ Cheikh Tidiane moo tax muqaddam yi nañ bàyyi tappale nañ jàngal nit ñi tariqa bi nañ leen wan Cheikh nañ leen wan Cheikh nañ leen jàngal tariqa bi nañ leen jëriñ ci leeru tariqa bi li seen yitte jëm ci xam ko ci xam-xamu tariqa bi nañ leen ko xamal ñu jëriñ leen su dul loolu nag xam nga lan la ñu dem ba tariqa bi ñu def ko affaire de business waaw bu demee ba doon affaire de business nag kon bu ma la ko joxee man dama lay tënk ci sama bopp nga nekk sama jaam nekk sama surga
soxla bu ma am yaa koy faj bu mu gàcce yaa koy dog waaye daal yi baax ak yi am njëriñ ak yi yóbbu nit ak yi dimbale nit yow moom bokkoo ci sëñ bi yëf yi du loolu wala boog sax lu yées loolu mooy lan yow muqaddam nga yow xalifa nga yow daal buñ dajee hadiye ji bu duunee sa xol sedd na ñëpp doon nañ ay tijaan ñëpp danañ doon aljana lijjanti oo ka nga joxoon wirda daaw nu mu def ak laazimu tariqaam ndax mu ngi wasifa ci mbooloo say taalibe ndax ñu ngi jéem a sóobu ci sóobu Cheikh Tidiane wala déet yow loo da yow xalifa yi ak muqaddam yi nekkuñ yàllaay tijaan yi nekkuñ seen yonentu xam nga luñ doon ci ñoom ay xuddaam lañ ci tariqa bi maanaam seen serviteur lañ moo tax li leen war mooy jàngale tariqa bi wane yoon wi ñun taalibe yi na xam nga lu ñu war teg leen teguwaayu Cheikh Tidiane yi xool leen bëtub Cheikh Tidiane yi ñoom la leen war mooy ñu ommat ñu yóbbu ci Cheikh Tidiane koo ci xam ne nag say taalibe xoolee nañ la bëtub Cheikh Tidiane yi nga ommat leen yóbbu oo leen ci Cheikh lu dul jëmee leen ci sa bopp war nga leen te sax damay wax nag fu ngeen fi gis kuy tënk nit ñi ci boppam ak di leen kalli-kallee ci yi ñàkk fayda yi daa jotul ci mbiru Cheikh ku ca jot mbaa nga mos ci doo mën a joxe lu dul loolu doo mën a tegtale lu dul loolu doo mën a xamle lu dul loolu kon damaa bëgg nañ xamal nit ñi Cheikh Tidiane ñu bëgg ko ni ñu ko war a bëggee am cër yi ñu war a am xam li ñu war a xam ci moom mos li ñu war a mos ci moom naan li ñu war a naan ci moom wilaya Cheikh Tidiane bi màggetut rapput tey la gën a am doole lépp lu ca mag ñi daan am ba tey jii su neexee ndaw ñi mën nañ ko ci am xam nga lu des mooy ñu nangoo jaar ci yoon wa mag ñi daan jaar mag ñi nag kenn ku ci nekk ba nga sóoboo kala yàlla boole ci wàllu yàlla dimbale na la tey nag gàllankoor yi dafa bëri nañ waxante dëgg nit dana dem ci sëriñ bàyyi daam bis nit dana ñëw ci yow ne la sëriñ bi damaa bëgg nga ijaazal ma liggéeyal tariqa bi wallahi darajaay àdduna rek lay ut ker ba nga ko joxee lijaaza boobu képp kum am comme taalibe mbaam la ko def surgo la ko def lu baax lu mu yëkkati luy jëmee ci yàlla luy yóbbuwaate ci yàlla beral ay doomam luy coono ak dangi-dangi mu yeb ko taalibe yi kooku war na la yow su dee yow mi ko jox xam nga ci moom loolu te génnewoo ko ci yow waru nga cheikh moo tax mbir bi danger te naxaate gi bari na de ba ci biir tariqa bi ay sëriñ ngi ci biir tariqa bi créer seeni talsam du ma wax turu yàlla créer tur yoo xam ne yàlla sax boo ne ko lii turu yàlla la yàlla ne la yëgu ma ko soo ñëwoon ba ci yonent bi nga ne ko lii nee nañ ma turu yàlla yonent bi ne la bokkut ci li ma xam gars yi créer nañ ko pour tënkee ko seeni taalibe ak pour góndee leen ko wala leen na leen lii ay mbóot la te moo tiim ni ngeen di am ci laazimu tariqa bi man dégg naa ba dégg ko wax ci tariqa bi ni yi ñuy widd ci tariqa bi ni pour débutants yi la rek mais mbóot mi dëgg gars yi joxe wuñ ko ma ne ko yow moom doonatoo tijaan moom te pas-pas boobu képp ku ko pas toog na ci tariqa bi yonent bi fa muy joxee cheikh dafa ne ko li gën laa la jox lépp loo fekkati ci tariqa bi bëri na ay xaas bëri na ay asrar loolu nit du ko xam di ko weddi mais asrar yooyu xam nga lu mu taxawee ci tariqa bi naafila yi nga xam ci diini ji ak sharia bi ni mu taxawee ci farata bi ku la yëkkatiloo asrar yooyu teg loola ko ci kaw laazim bi ne la moo ko ëpp doole rek yàqal na la daa mel ni nga dégg rek gars yi ne salaatu tasbih la ci yonent bi wax ci kafaara bàkkaar rakaatal fajri la ci yonent bi wax ne moo gën àdduna ak lu ci biiram tax nga teg ko ci kaw tisbaar wala tax nga def ko ne comme def naa ñaar rakkaay fajar non suba gi nu ma neex laa koy defee tisbaar gi bu ma ko deful garaaw kii def loolu dana mos a baax le déedéet mooy ki jàpp ne asraar yi ak talaasim yi gars yi di joxe mooy mbir mi léegi laazimu tariqa bi moom pour ay débutants yi la rek man ta fa soxla da koo tax a jug soo demee ba ne damaa am soxla te zikkar laa bëgg dimbali ko pour sama soxla faju Cheikh Tidiane jox na la loo war a jàng waaye du laazim de jox na la dox ci salaatu fatihi jox na la dox ci latif ne bépp bu la soxla gaaree boo xam ne nar na laa lëjël nga man ko waxtu julli woo julli ba sëlmal nga jàng salaatul fatihi téeméeri yoon teg ci yàlla latif junnee yoon waxtu julli wu nekk bu soxla ba taree lool wala boog soo ko mënul waxtu wu nekk nga de ko def suba def ngoon aajo boo ci yéene yàlla dana la ko fajal waaye buggul ngay laazim sa tariqa bi ndax soxla buggul ngay def benn jaamu yàlla ak farata ndax soxla day yàq yéene bu sell ba te yéene bu sell ba bu yàqoo dootoo ko jëriñooti buntu yi yëpp cheikh xamal nañu ko lu wér ci mbootu tariqa bi cheikh jàngale na ko waaye tey am na ci muqaddam yi ci tariqa bi dem nañ sélectionné lañ doon tuddee asrar démb cheikh daan ko doxal ba yonent bi ne ko bako daa kulla shuyukhika wadar bàyyil sa sëriñ si lañ la joxoon teg ko fële asrar yooyu cheikh tegoon fële yonent bi sóob ko ci leeru tariqa bi sóob ko ci salaatul fatihi
asraar yooyu gars yi jéem nañ koo sélectionné jiwaat pour dugal ko ci tariqa bi rien que pour dajalee ko mbooloo bari na fi de sëñ bi li ma leen di wax nii cheikh lim indi lu leer la lu set la te dinaa leen jox ay mandarga képp kuñ ci jox ay zikar nga di ko zikar mu tayal loolu julli ji ci mbooloo ma xam ne ci asraar seytaane yi la bokkul ci leeru tariqa bi parce que chartaay tariqa bi da cee bokk di julli ji ca mbooloo ma tey matal charta ya kon loo jàngati rek ñu ne la sekkere la mu bugg a dox sa digganteeg lëlee xamal ne bokkul fii nit du weddi boppam asraar yooyu lépp luñ la ci jox mu lay wan ne la yow yaa tiim nit ñi ci maqaama xamal ne bokkul ci li cheikh laaloon cheikh li ko yonent bi jox loo ci mën a amee ci maqaama nu mu gën a kawee yow xam nga fan ngay teg sa bopp gars yi réussir gut maqaamam tawba bi nga xam ne ci la ñuy déparé ak lu sa matt ba kawe doo gis sa bopp bokk na ci liy mandargaal rax gi saa yoo zikaree luy soppi sam xel loo xam ne dalaa jëm ci xaw laa sopp mbaa ngay gis lu lay jommal ak yooyu di faral di xew rek dama koy wax xale yi moytu leen dugg TikTok rek gis yaa nangam rek ku ko booleeg cuuraay nangam boo ko zikar surtout booleel xaalis moom lu ne la jaral gars yi rek ku bëgg xaalis dama liggéey di caaxaan baaxut li maye xaalis mu ngi ci tariqa bi waaye day ànd ak liggéey de te loolu it boo amee fulla doo ko jublu ndax moom de da ngay def sa farata ba pare nga def ko ne yàlla maa ngi koy dimbali ko ci wërsëg bi may sàkku ci yow tariqa bi ñu mooñaale ko ak wërsëg yow loolom bu ci internet ñu ne lii tur yàlla sàngam day maye nangam rek nga jël kajam wóoru de rawatina boo bokkee ci kajug cheikh ndax am na yoo xam ne boo ko laalee dañ lay supprimer ci tariqa bi supprimer définitivement yàlla da nga am sax kilifa gu la mën a delloo si wat ci tariqa bi yàlla tere bu dee supprimer la bu yàgg te yëgoo lu wuteeg charia bokkul ci tariqa bi maa la ko wax looy zikar ci tariqa bi ak kuloo ko mën a jox mu mel ni daf laa xiir ci luy niru mooy yàlla mbaa safaat teg ko fa loolu bokkul ci li cheikh andi tariqu cheikh tariqu rushd di awraadu tijaani yi awraad yi yénenti jox cheikh mu koy joxe ixtiyaar yi ak lawaasim yëpp lim andi yëpp njub la dara du ci safaat dara du ci caaxaan mbokk yi guddal naa waaye ki war a wax daa war a wax tey wax ak ñam war a wax ak suñ fi ootee dajale leen fii ak mbooloo mii waxuñ leen dëgg waxuñ ko suñ bopp lu dul raayante cheikh jëppi ñu jëppi leen su ëllëgee ngeen daw ñu daw leen waaye buñ waxantee dëgg ànd ci dëgg di jëf dëgg doon ay xarit yoo xam ne tey xarit la ñuy doon ëllëg suñ jotaay bi danañ ko am ci aljana al axillaau yawma idin baaduhum li baadin aduwwun illa al muttaqin kii ma leen wax mooy cheikh lii ma leen wax mooy tariqam ñii ma fi jot a tudd ñenn lañ ci ay gars yi cheikh yoon waaw nga ku bugg a dem roy leen li misli hada falyamalil aamiluun ma tëjee ci xalifa bi Baye Cheikh Tidiane defal nañu lu rëy tey gis nga bis bii ku ci def dara Bachir nga ko defal man loolu laa ci yéedi yàlla bu ci kenn jéem a yàq dara jërëjëf defoon nga ko daaw bu déwee ne yàlla nañ ko defaat ku ci jéem a yàq dara it man nga koy defanteeg te man li may doy waar ak li may jubadi bu mu jugee cheikh jub radiyallahu taala anhu Baye Dame na sa xel dal yow bëggoo woote Cheikh Tidiane bëgg nga woote ta lii waxtaanee nañ ko feneen fu jiitu fii am na loo xam ne dina am ci géew bu ne ba mu des géew bii folklore caaxaan raayante gannaaw naxante déedéet fii dëgg la ñuy wax dem leen wasifa ji ca mbooloo ma loolu la ñuy wax fii amul muqaddam laa amul xalifa laa waaw conseil de ministre kay bu fa ministre yi dematul lu muy jëriñ léegi yow boo amee ijaasa da ngay toog sa kër bàyyi gars yi ñooy wasifa yow fooy ne yow Cheikh Tidiane di toog ci géew wasifa yi ba faatu Alaaji Omar Ñas fii di wasifa ci mbooloo ba mën a tut toog muy tëdd di ànd ak mbooloo mi di wasifa yéen ñëpp ngeen gis ko mu jur la wala ngay sëtam wala mu bokk ak sa baay nga ne moom nga yaakaar wóolu nga ko ñuy woote fii wasifa nga ñeme kafe romb dem looy defi loo defi wasifa ko gën ci yow seytaane rek loolu nag dañ koy waxee fii danañ fi wax ne topp leen seen wayjur yi ngeen sàkku seen barke ngeen déggal leen ngeen ut seen ngërmande buñ leen ñaanalee mu nangu fii danañ leen fi wax ne yërëm leen seen soxna yi duñ seeni jaam kat ku amoon jaam sax yërëm ko Cheikh Tidiane sax dafa yërëmoon ay jaam respecté leen nawloo leen bëgg leen yërëm nañ leen
fii danañ wax ne yërëm leen seen njaboot gi seen warteef ci xamal leen ak jubal leen def effort bañ tegu ci yoonu siraatul mustaqim def leen ko waaye danañ leen fi bégal nag wax leen ngëneel yi ngeen am te amee ko ca tariqa bi danañ leen fi jox ay xaas ci ay mbóotit loo xam ne ku ko ci liggéey ci yéen rek xam ne la fi mag ñi bàyyi woon ba tey mu ngi fi waaye ku paree koy jël lii mooy jotaay bi su ko defee nag ku ko fekkee ren kenn neewut la bu déwee ne ñëwal force waaye yaa fi mosoon daaw loo xam ne dang ne lii su may tal di ko fekkee du ma ko tardé bu déwee ne nga ñëwaat booy ñëw andiwaale sa morom hakada mbirum tariqa bi mais du propagande sañuñ ko sax nekkuñ sax foofu du affaire de ay diil wala affaire déedéet après lii mbooloo mi dajee fi ma laaj leen lan lañ ci am man lan laa ci am man bàyyi daal mi lan la ci am wóor na ma ne tey yéen ñi ko ziyaare yëpp jox ko alal soo dajalee on li ngeen ko jox yow matul 500000 ñaata nag la rey ci bis bi tante bi lu ko def sonorisation bi lu ko def teraanga yim fi def yëpp lim jox shérif yi lu ko def kon moom lan la ci gañe moom dafay xidma ci buntab Cheikh Tidiane lii nag mën na ko def cas tey yóbbu ko ci garaat ci tariqa bi boo xam ne mënoon na wirda tariqa bi fukki at te du am cër bu toll noonu looloo tax kiy liggéeyal Cheikh Tidiane ci buntab xidma du am morom ci tariqa bii Baye Khalifa foofu la rawee gars yi gannaaw mahabba gu dëggu te nag yëfi umpe ut soo gisee ma koy wax mooy amul secret tey su dee dëggu na ci man du ma éene sama bopp lu ma leen éenewul kon li ma nekk laa leen di jéem a wax li ma gëm laa leen di wax li ma xam laa leen di tegtal li ngeen naw ci man donte nawu uma man su ma baaxee war naa leen ko yéene lu mel noonu mooy tax ngay ñëw ci ab sëriñ mu lay wax ne leen nii laay jaamoo yàlla jublu ut ci ngisal mais daa bëgg nga roy li muy def bëgguñ nit di togg ak jaamu yàlla bu pare génn di ko wax ba mu des jàngalekat ak sëriñ baax na boo toogee moom mën na la heure sàngam danaa di def doog sàngam de bu dee ku mag ñi yar nag du fa nekk naan la lii lay mayeeg laa ndax bëgguñ ngay wér da sa xel di daj la danaa la baax na rek te baax mooy yàlla annahu huwal barru rahim mag ñi koy secret bàyyi daam lu mu rëy baax na rek lañ lay wax boo ko mosee rek xam lam sax kon nag yëf yi du secret du naxante ànd ci yàlla liggéey ci buntab Cheikh Seydi Ahmad Tidiane fii kenn gàddulu fi kenn dara xam naa ci yéen ñoo xam ne li bàyyi daam di yëkkati ci alal di ko def ci ñoom amul seen mbokk mu ko man ci ñoom xam naa ko kon bu doon alal mu koy booleeg yéen noonu lay demee mais dafa am lu mu bëgg la leen ko loolu mooy Cheikh Tidiane dafa am kum gëm la leen ko kooku mooy Cheikh Tidiane dafa am lu mu ne moo ko doy muy widdew Cheikh Tidiane yi loola na leen doy bu ngeen ko jàppee ci moom ngeen góorgóorlu ba di ko sóoboo ni mu koy sóoboo mbokkam yaa ngi fii ci xadara bi ñoo ne boo ko gisul ci wasifa bi rek dafay nekkul man nag dama leen di wax benn wax sama nattukaay man ay diw xutbalaak yooyu yëpp boo ma ko waxee gondi uma parce que kooku tariqa bi régleel nañu ko avant ñuy am fatu man xam nga lan moo may gondi kii ku bëgg Cheikh Tidiane la xam nga lan moo may gondi kii ku fonk malaanam wasifa la mooy c'est-à-dire ku doy loola li fi Cheikh Tidiane andi ku ko fonk la man gëm naa ne nit bu fonkee tariqa bi di laazim ci heure di wasifa ci mbooloo di def sóobuwaayu tariqa bi man gëm naa ne kooku du am kem ci yàlla man gëm naa loolu moo tax kooku maqaama boo ma wax ci moom dégg naa ko loo ma bu ko waxat ci moom safaani ngay sonn rek waaye du mu ko dégg te maa ngi leen koy dénk di ko dégg sama bopp wax naa ko léegi sama biir waxtaan nit ñi duñ bàyyee kenn ku baax koo am sama bàyyi moo ne ma oon jamono jéngi nii seen kanam ku ñàkk fayda doo am sëriñ doo am xarit bàyyi baal la ñaata yoon nga dégg sëriñ bi wax loolu jamono ngi nii ku amul fulla ci yéen doo am sëriñ doo am xarit mu ne xarit boo am ñu sabooteel la te ku la sabooteel sab xarit am na xarit sëriñ boo am xàkkit ñu sabooteel la ko mbaa ñu baloo la ko ngaa ñàkk fayda di dang-dangi ci gannaaw sëriñ te ka lay wax loolu moom am na koo xam ne bu ñëwoon musimi daal la jamono ngi noonu am na ñoo xam ne loolu da leen di jaral képp kuñ yaakaar ne nit ñi mën nañoo jëriñu ci moom ci wàllu yàlla ñu lay jéem a caricaturer ak di la sosal ak di la saboter pour détourner nit ñi ci yow bañ leen man a jamono ba nit ñi daan xamee safaan ci nit di ko nettali weesu nañ ko jamono ba nit ñi daan njortoo safaan ci nit di ko nettali fa lañ toll ak fan fi nit ñi di waxee safaan bi ñu yéene nit ki foofu nag xam nga lu fay sowee taas la may jéem a dund man te gëm ko mooy la Seydina Ali karamallahu wajhahu jàngale oon folli leen nopp yi te fal bët yi man bu ma jaxasoog nit gis ci moom dara gannaaw gi ma doxaat nit soog mbaa mu xamadi boppam ba ñëw di ma nettali ci moom safaana la ma gisoon
may folli lam wax fal li ma gis nekk leen foofu li nëbbu yàllaa ko xam te attaloo ñu ko waaye li nga gis ci sa bët mu feeñ buy mbaax rek mbaax la ku la waxaal safaan dakkal safaan boobu te xam ne ku bon la ku bon yéeniwul kenn mu baax foo war a baaxee daf la fay duttane te attention cheytaane ko waxoon ca kanam borom bi qaala fa bi iddatika la ughwiyannahum ajmain illa ibadaka minhum almuxlasin ixwa boobu nan la koy defee mu ne la aqudanna lahum sirataka almustaqim bépp yoon wuñ waroon a sóobu pour am jub kuñ waroon a ànd ak pour baax rek danaa leen sabotel kooku bañ ba ko ñun kay bu ñu àndoon ci bakkan wala yaa ma neex kum neex jéemal li may booleeg yow moo may booleeg doomu soxna bu mel ni yow moo may booleeg ku bëgg lu baax ku mel ni yow li may booleeg yow nag kañu boole rek ko mën a dindi te ko du def di dindiwaat li ci des nag mooy lu ci nit jéem foog ne soo ko defee dana ko xajamal fa koy gën a baaxal nañ jàppante te yàlla tax nañ soppante nañ xormaalante nañ wóoluwante nañ bëggante nañ dind mbañeel ci suñ xol yi kenn ku nekk na yëg moroom na yëg boppam ci moroomam ca la muy xam ca la muy xam ca nam mel ku xam lu baax rek yéene ko lu baax loolu bu dee yow amee ko comme moom it yàlla jombul ci yéene gi nga ko yéene yàlla fayee la nga am doom ju ko am na koo nawoon ci xam-xam démb yàlla may na la ba may la doom ju ko raw la nga ko yéene woon a tax am na koo nawoon wërsëgam démb yàlla joxoon la wërsëgam de waaye jox na la doom ju ko ëppale la nga ko yéene woon a tax waaye lu waaye am ci xam doo ko yéene lu waaye am ci am doo ko yéene nu waaye mel doo ko yéene doo ko am sa doom du ko am sa sët du ko am wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu waxtu yi jot na jazakumullah jërëjëf sëriñ bi yaakaar naa ne mbooloo mi yëpp kontaan na yëg naa ko ci sama biir xol waaye yëg naa ne Cheikhou Tidiane kontaan te yëg naa ne Cheikhou Tidiane bég na suñu diggante waaye bég na suñu diggante ak taalibe yi alhamdulilah salaatu nañ kon ñu julli buñ jullee ba pare ñu jox waa taabal bi ngeen woyal ma xawsul bariyati sirri bi ñuy def ma def ko laata ñu koy def moom nag dañ koy yeewi parce que xam naa ne wér gu yaramam sax indiwu ko fi waaye koo xamul loo koy def lam la defa tax moo tax ma bëgg kaa yeewi boo gisee ma jël sama taaw muy maam Khalifa dénk ko xam naa ne bés a ngi ñëw ma tàggu dem waaye moom bu fi desee maa fi des te wóolu naa ko ci jikkoom ci xam-xamam ci maandoom ci setam ci sellam ci fullam ci faydam moo tax ma jël sama taaw jox ko na ko li nekk ci yow laa bëgg nga def ko ci moom man li may wax xam naa ko coow li nag moo bari Sénégal coow lee bari ci kër sëriñ si waaye kenn ku ne xam nga ki la man kon nañ kii mu jiite ñi ma yeewi ko mu des ñu ñi ngeen woyal ma xawsul bariyati bi ñu def li ñuy def digal leen jox leen li ma leen dénk ngeen ndékki ñu yeewi leen ngeen def bay daam alxaji mu ne Seydina mu ne moo ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm mu ne ci taxawaay bi nga taxaw ne alhamdulillahi rabbil alamin di ko liggéeyal tariqa Seydi Ahmad Tijaani maanaam di roosee ci xolli cofeel bi nga xam ne yaa ngi ko yokk daa iman ci seen maam Seydi Ahmad Tidiane Chérif mu ne inchaa allahu taala xam na ni jotaay bi waxtaan bi macha allah borom xam-xam yi fi nekkoon wax nañu wante alhamdulillahi rabbil alamina lépp loo xam ne dégg nañ ko ci ay waxtaan yal nañu yàlla wax yal nañu yàlla may ñu dégg ko jëriñoo ko yàlla doon def mu doon sabab bi nga xam ne day yokk suñu cofeel ci Seydi Ahmad Tidiane mu ne inchaa allahu taala bàyyi daam jërëjëf alhamdulillahi na ngeen xam ni moo ngi tàggu ñëw na fekk Seydi Ahmad Tidiane wante dana fi dem bàyyi leen ak Seydi Ahmad Tidiane te Seydi Ahmad Tidiane du jox suñu ba ilal abad
mu ne incha allah jërë ngeen jëf yal na yàlla fay leen yal na yàlla sàmm leen yal na yàlla wattu leen Seydina mu ne kontaan na lool mu ne yal na yàlla def leen ci garanti Seydi Ahmada Tijaani mu ne incha allah seen hadiya bi yal na ko yàlla teg ci loxo Seydi Ahmada Tijaani mu yegg ba ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yal na yàlla def mu doon sababu yokkute ci bépp fànn ci seen mahibba ci Seydi Ahmada Tijaani seen cofeel ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu doon sabab bi nga xam ne bépp buntu yiw ci àdduna ak àllaaxira yàlla ubbee ko ngir sabab bi ngeen ko taxawee macha allah ngeen kontaan loo ko loolu nag ki ci def ak ki ci deful képp koo xam ne teew nga wala sax yaa ngi ci xadara bi yëpp mu ngi lay ñaan yal na yàlla ubbil la buntu yooyu ci barke maam rasulullahi barke maam Seydi Ahmad Tijaani nañ nangu ñaan amin amin tàllal leen yéen ñëpp ngeen yéene li ngeen bëgg. amin amin amiin yaa rabbal amin aalamiin. amin amin amiin. amin ya